Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal ci chaîne bi nga xam ne mooy seen chaîne préférée chaque jour yeneen ñu topp dañuy déglu kon lépp loo xam ne jël ngeen ko fi di ko def rek yal na yàlla barkeel ko nga am ci li ngeen si bëgg ndaxte ñaan moom yàlla rek moo koy nangu. Ñun yàlla dafa dogal nekkuñu ay sëriñ waaye nag ñu ngi góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan di leen di dimbale. am na ñoo xam ne dañuy woo di ñu di seen soxla nag yàlla rek moo koy faj waaye lépp loo xam ne ñu ngi ko si mën ñu ngi koy def ba ñu si gën a bëri alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi si gis li nga xam ne ñu ngi lañ koy defal kon yal na yàlla motul lu si des incha allah. kon tey incha allah rabbi secret boo xam ne secret pour am la, pour am xaalis am alal ndaxte jamono ji ñuy dund nii lépp xaalis moo koy def. soo amul kenn du la respecté, soo amul kenn du la faale, te soxla yi xaalis moo koy réglé, bëgg-bëgg yi xaalis moo koy sottal. ku bëgg am kër xaalis moo ko war mën a def, ku bëgg am oto xaalis moo koy def, ku bëgg takk jabar xaalis koy def, ku bëgg faju xaalis moo koy def. lépp lu si àddina xaalis a koy def. kon yal nañu ko yàlla yombalal te buñ ko amee yàlla buñ beew, buñ ko amee yàlla nañ dimbalante. kon incha allahu rabbi tey secret boobu laa leen di jox. man lépp loo xam ne dama leen ko jox dama koy jëfandikoo ba pare gis si ay résultats ñëw séddoo ko ay yéen. comme li ma leen wax léegi rek lu si des moom yàlla moo ko xam ko yal na yàlla mottali lépp lu nga fi jël di ko def yal na yàlla def si barke mu sotti te ngeen am ci li ngeen si bëggee incha allah. secret bi nag incha allahu rabbi képp koo xam ne jot na ko na ko partagé dimbale ñi nga xam ne bëgg nañ koo gis te mënuñ koo gis loolu rek laa leen sant. képp koo ko gis na ko partagé daal dimbale si ñeneen doomi aadama yi. kon secret bi mi ngi noonu mooy da ngay bind allahu kun bismillahi rahmani rahim nga bind allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalina amin da nga koy bind 70 fois. nga bind suratul sarxi muy alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak ba mu jeex 11 fois. nga bind suratul qurayshin muy li illaa fi qurayshin illaa fi rihlata ba mu jeex 11 fois. nga bind suratul kawsara muy inna ataynaaka al kawsara fasli rabbika wanhar ba mu jeex 11 fois. nga bind suratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 11 fois. nga tëjee ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman amin. su ko defee nag da ngay am mbind mi yëpp nga xooj ko si sa benn siwo. boo xoojee sa benn siwo nag boo ko xoojee ba bàyyi ba bind yi effacé wu bu ko defee nag nga xooj ji kayit yi comme ni ma koy def nii da ngeen di génnee kayit yi. su ko defee ndox moomu da ngay ut 3 parfums yoo xam ne amul alcool nga diliyee ko ak saafara bi nga di si raayu dégg nga. bu la neexee nga di si sang bu la neexee nga di si raayu mais soo bëggee mu gën a sakkan comme mu yàgg ak yow da nga siy raayu ndaxte man lii dama ko doon def nii di si def si ay butéel di si jox ay nit moo tax mu xaw a bari nii kii bu bari la woon waaye bu la neexee mën ngeen ko def seen benn siwo wala fenn rek wala butéel di si raayu chaque jour boo xëyee ba pare nag incha allahu rabbi dafa nekk mbir moo xam ne képp ku ko saxoo di ko def saa bu jeexee nga defaat ko wala al azim ñàkk moom da nga koy dégg waaye doo ko gis incha allah. kon yal nañ yàlla defal tawfeex dafa ñu barke yàlla aar ñu sàmm ñu kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah.